Affect TV BM Affect TV BM seen mbégte seen suñu yitte. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jiiti mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen nuyoo fii ci Touba Loyenne ñu nag Akasa TV BM daal di ñëw fii ci màggali Touba Loyenne gi nga xam ne mu ngi fii ci côté poste Caraïbes ak côté Ngayène Sabax ak Medina Sabax ñu ñëw fekk fi nag suñu jëwriñ ak suñu papa yu baax yi nga xam ne ñooy waaye dëkk bi ak président daayira bu mag bi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Loyenne ñu ñëw fi nag ba xel am ak ñoom benn waxtu am gàtt te yaatu rek ñu tënk kàddu yi incha allahu rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. akay sëriñ bi noo ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la ñaanal tawfiix gu ànd tey si di wax ne noo ngi fii ci Touba ngeen nekk di waajal seen programme bi nga xam ne Cheikhouna Ahmadou Bamba Khadim moo ko war a jàng ci guddi gi ñu ñëwoon fi tey ànd ko ak Akasa TV BM bi nga xam ne moo am ci biir dëkk bi ñu ànd ko ak yéen ci guddi tey gi suba la màggal gi incha allah rabbi ñu leen di wax nan ngeen waajalee bés bi. lii bi xanaa sant yàlla rek. sant yàlla sant sëriñ bi. waaye delloo ko tamit waa dëkk bi. xaw na suñu kilifa yi nga xamante ni dañoo yàlla dafa dogal ñu juddu fekk leen ci yoon wi yàlla dimbali ñu taatal ci yoon yi bañ mën a jote yoon wi gannaaw yàlla daal ñoom la. fii ci Loyenne wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte torop nag ci bis bi nga xam ne ñoo ngi koy waajal ndax bisab Loyenne la waaye bisab murit ñi la bisab Seex Ahmad Bamba la ñoo ngi ci santaat Sëriñ Tuubaa na baax a baax ndax at mu jot dañ koy faral di amal muy le 23 janvier bi. kooku moom wax dëgg yàlla yaakaar naa ne tund yi yëpp ñoo ngi koy bàyyi xel jamono ji toll nii. waaw macha allah papa ni nga xamee ne noonu la demee te waajaayu yëpp ñëpp di ko bàyyi xel rawatina ku tedd ki ngeen fi war a indi muy Sëriñ Khadim Gueye mi nga xam ne moom ndaanaan la ci biir ndaanaan yi teg ñëpp ràññee ko ñi nga xam ne moom koy war a def fii ci Touba Loyenne war fee def yootaan yi yi laaj woon lan moo sababoon bés bii nii loolu lañ doon laaj lan moo sabab bés bi. waaw bis bi moom maanaam bisab murit ñi la. bisab Loyenne la. bisab Serigne Touba la. Serigne Khadim Gueye tamit nag bu yàlla dogalee muy fiy ñëw tamit dara lu dul màggal gi moo ko fi indi gannaaw yàlla. waaw loolu daal moo ko fi indi te itam am nañ ci mbégte nag ndax chaque année mun naa ne moo ko jàng te ren la juróomi at. ci kàttanu yàlla bu ñëwee ren la juróomi at moo fiy jàng. yàlla dogal na tamit nag depuis ñu jàppante moom ba léegi mujj ci am dara lu ñu naqari te yaakaar naa suñu kilifa yi nga xamante ni ginnaaw yàlla saa bu ñu gëstoo gis leen xam naa ne ñoom tim amuñ ci lu leen naqari ndax fekkoon ne maanaam bis bi ñoom am nañ ci lu leen naqari gannaaw bu Khadim Gueye jógee fii ñoom dañ ñu ko yeggee waaye seetlu nañ ne saa bu Khadim Gueye jógee si bis bi rek ñoom dañ ñëwaat soññiwaat ñi wane ne maanaam fi ngeen teg seen tànk foofu la kon na ngeen doolee góorgóorlu te de xam ne kat lu baax du yomb loolu moom wax dëgg yàlla kàddu googu ñoom ñoo ñu koy dooleel en chaque fois te ndaw nag bu amee fit dina yàlla mën naa ne mag moo koy dimbale ndax mën naa ne ndaw xelam guddul waaye mag moo ko ëpp xel moo koy jàpp si lu bari bari daal gannaaw yàlla te bis bi tam wax dëgg yàlla ñun dañ ci sant yàlla baax a baax ginnaaw ba ñu yàlla dimbalee ba ñu boole ñu kilifa yu mel ni nga xamante ni wax dëgg yàlla duñ jog si suñu nopp yi duñuy sañ si lu baax kooku moom nañ nañ koy seedeel ñoom ñii rawatina daayira Safinatul Amaan Touba Loyenne gi kii nag mooy suñu jaay Keba Ndaw kii suñu maam la Mamadou Yama moom mën naan tey mooy président daayira bi waaw mooy président daayira mooy Mamadou Yama Ndaw wax dëgg yàlla macha allah ku ñàkki ñaan la ku bëgg daayira bi la ku bëgg Loyenne la ku bëgg lu baax la rawatina suñu yaay ci jënd ak moom te moom duñ kasaalika daayira bi daal buñ si na mën a wax mooy yaakaar naa ne fii dañuy fanaan dëgg la waaw ndax lu baax moom buñ ko doon wax lépp moom balaa pare bët dina set loolu moom la ko seetal yow bii taxawu ñu. macha allah jërëjëf ku baax yi noonu lañ ko bëgg a toppee dugg biir Loyenne wan la li nga xam ne moo fi am ci biir dëkk bi biñ ne suba la màggal gi ba suba la ba jouru màggal gi incha allah rabbi ba bés sëdd màggal gi mu jeex tàkk ci kàttanu yàlla gi mbaaxam ñu waaye Akasa TV BM incha allah rabbi ca kaw ca kanam. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu kon ñëwaat ci sunu papa Baye Keba Ndaw mi nga xam ne jàngkatu xasida la dëkk fii ci Touba Loyenne. ñëpp ràññee ko muy magum xasida ni ñuy wax Sëriñ Tuubaa moom ay nitam moom koo ca xool rek neex naa xàmme doo ko naatable macha allah ba ñëwee ba gis ko tim xam nañ ne moom kenn du moom ndax Sëriñ Tuubaa def na ci moom ay leer na nga koy ziar bu baax di la nuyu asalaamaaleykum wa rahmatulah Baye Keba. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu lay fay. di la gërëm bu baax a baax.
fii ci Touba Loye màggal gi bi ko commencé ak léegi mu ngi bëgg a mat ay xat waaye yàlla mu ngi dimbali rek ñu bëgg lu baax mag ñi ko bokkatoon ne nañ formé màggal ñun suñu màggal gi noonu rek la fañ to boobu yàgg mag ñi bëgg lu baax rek jamono boobu rek doy lañ daan liggéeyee te xam xaalis te xamuñ naka lañ ko def ñu ne nañ commencé màggal loolu moo waral màggal gii waaye xamul kenn ku ñu ko tuddee woon léegi nag màggal gi ñi nga xam ne ñoo ko formé woon di ay mag ñëpp yàlla jël na leen waaye ñu ngi sant yàlla bi nga xamee ne seen doom yaa ngi fi te doomi takkaayu man bay yi ndax màggal gi ñun tàmm nañ ko ba fi mu toll nii yaatu xayam ak rythme bi bi mu dikkee ci xol gune yi la ko yàlla formé noonu waaye ñoo ko tàmbali nag kon loolu ñu ngi ci sant yàlla alhamdulilah xam ne li may wax rek Sëriñ Touba moo demee noonu lépp loo tàmbali ngir moom rek kanam la jëm kon nañ da góorgóorlu di am pas-pas da ak yéene ndax ñun biñ koy tàmbali foog yoon ne màgg dina toll fii Sëriñ Xaadim Géey mi nga xam ne mu ngi koy jàng nag ñu ngi ko sant bu baax gune yi bi nga xamee ne ñu ngi jël Sëriñ Xaadim Géey di ko joxaay muy di ko fay dañu waxoon ne yaakaar nañ ne Xaadim Géey mii de su jëlee jàng yi mën naa yokk lañ waxoon nag moo ci nekk ak wér keroog ba nga xamee nag sukk na ci dëkk bi da jàng ba léegi jàng yoo dikk rek màggal goo dikk rek gën a xiir ku jàkk ga loolu nag ñu ngi ko sant yàlla ñoo xam ne yàlla dimbal na ko dimbal nañu loolu rek lañ ci am lu ñu wax ñu ngi ñaan xale yi nga xam ne ñoo ñu toppoon te léegi ñun daanaka ay mag rek ñoo fi nekk ñu génne ñu ci ñun ñu topp seen koo rek te karba fa kala yoon wi ñu jaar jub loolu ñu ngi leen koo ñaanal seen man-man ak seen yokkate lépp yàlla na gën a dëgër rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi ziar mbokk taal bi di ziar suñu yaay yi nga xam ne ñuy jàkkaarloo bu nekk naa Aliou Seck ma nga xamante ni moo nekkoon suñu jàngkat gannaaw mag ñi nekkoon jàngkat boo xamante ni ràññoo nekk ci tund bi yëpp di ko ñaanal jàmm ak tawfeex bu yaatu di ko laaj suñu nee nan nga gisee màggal gi ak parvaay bu wàccaay bi yëpp ñu nga laaj ba xam nan nga ko jiwee ci màggal gi. incha allah dégg ngeen jëf màggal gi day ñu ko gisee ñu sant yàlla rek ndax ak yokkute rek lañ ci gis ndax ñoo ko tàmbale woon di ko jàng waaye dem nañ ba mu yàgg mu xaw a gis ci ñoom bi mu xawee gis ci ñun noonu itam ñoo joxe ndigal li ne mu ngi nii daal ñoo ko daan jàng luut maanaam ñàkk koo mën a jàng sax waaye it boole programme bi ak dellu du ko jàng moo xaw a diis ci ñun rek moo taxoon ñu joxe ndigal gars yi na leen bu ngeen mën a xuti beneen jàngkat la mu ngi gën ndax gars yi ca Palanguir sax ay conférence kat lañ daan wuti maa leen ne conférence kat bi daal ku mu ne nii ku mel ne Oustaz Ali Diabo nekk yi loo bëgg ci conférence moom la koy defal sëñ Mass Ndiaye itam mu ngi ci te bokk ci groupe kenn sëñ Touba bi luñ bëgg ci guddi gi ci waxtaan mën nañu koy defal su ñu nii daal li ma gën a loon mooy ñu wuti jàngkat fuñ ko mën a jëlee tekk fii su ko defee ñun ñu nekk ci gannaawam rek suñu demee ba yeneen jàngkat yi jàng ba daaneel balaa jàngkat bu ñu jël ñëw man sax mën naa ci jël kër barkeelu ci rek waaw incha allah noonu daal moom la demee woon moo tax ñu dem wuti jàngkat ñu gars yi nag ñu demee di wuti jàngkat ñu ne nañ jëli seen xaalis bi waaw ñu waxtaan ak moom ba juboo mu jox leen bis bi incha allah. waaw jërëjëf kii moo nekkoon suñu jàngkat nekkoon Sidna Aliou Seck mi nga xamante ni moo nekkoon jàngkatu loolu di gannaaw bàyyi Keba Ndaw ma nga dalaloon foofu mu nekkoon jàngkat boo xamante ni ndaw ñi sawar nañ ci lool waaye suñu borom moo dem ba xamante ni mënatu di jàng màggal leen di ngir xadaay bi mu joxe ndigal ñu jël suñu xarit Ndeye kon dañ koy ñaanal moom du tawfeexu sëriñ bi dégg ñaanal bépp julli ak bépp jàngkat suñu borom dafa leen tawfeex yow wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñu ngi siyaar maam ji nekk suñu papa tamit nekk suñu jëwriñ ci yoon bi ñu koy wax Baye Keba Seck mu nekk Mourou Sadio nekk Baye Fall biir nekk ci dëkk bi yoroo ci xam lu ci dëkk yëpp ñu ne laaj suñu papa noo gisee màggal gi ak participation ak waajaay bi nan nga ko waajaale daal kañ nga ñëw ci màggal gi sa waajaay gi yëpp nan nga gisee màggal gi daal. sant yàlla sant sëñ bi tey suba lay ñëw si màggal ñoo xam ne daal daal ñu ñëw waaye daal ñu ñëw pour naan màggal tey ñu leen a xamal ne màggal gi ñu ko fondement ci laa bokk muy liggéey ñu def dama koy pogoro saa yu nekk te it maa leen di xamal ne bis bii di màggal bi dëgmal nii bisu waaye jëf te Sëñ Tuubaa tax rek incha allah Sëñ Tuubaa daan na jox ñu bopp kon yéen ñi Baye Fallou borom café gi leen fi fekk fii nii waaw di ko seppi nii xam naa da doon xewlu ñu fas yéene def ak moom ay laaj ak tontu waaw Baye Fallou borom café gaa yi nii aja bisimilah ku koy Baye Fallou borom café gi borom waañi ñi bañ ci jéem. waaye sëñ bi axlan wa saxlan Baye Fallou Serigne Touba yéen a bokk réew mi yéen a moom réew mi yéenay doxal. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu siyaar suñuy jëwriñ gi ñu taxawal ni ñu koy wax bëgg Fallou mu nekk ak jàmbaar laat ci yoon bi nekk murid bu nga xam ne dina ab royukaay la ci ñun mu nekk jàmbaar lool nekk jëwriñ nga xamante ni mooy nekk jëwriñ waaye Ahlu Café di ko dalal di ko laaj nu mu gisee wàccaay màggal gi ak yu ci aji yëpp di laaj màggal gi daal noo ko gisee daal ci wàccaay bi incha allah. asalaamaaleykum. maa ngi leen di ziar bu wér di wax ne màggal gi moom ànd na ci mbégte lool sant Sëñ Tuubaa ndax mën nañu wax ne liggéey Sëñ Tuubaa bi yomb na yomb ndax Sëñ Tuubaa liggéey bi ba ngay liggéey yaakaar naa boobu ñun xamul ni sax dañu sos ci àdduna si waaye nag Sëñ Tuubaa daa tànn ay ñeneen bu yàgg mu tànn la ci nga jëm dañ ci sant yàlla bu wér a wér di wax ne nag bég neen doon na ci màggal bi ndax gis neen si loo xam ne saa yu ñëwee rek dañ ciy gën a am yokkute bu wér a wér wallaahi di wax ne suba ba léegi ñu si wàllu café gi si leen nekkam ci wàllu café la si depuis suba ba léegi ñu ngi seeg ànd seeg sama mbokki taalibe yu bëri di wax ne macha allah bég neen lool nag di ñaan daal yàlla nañ ci gën a fekkee rek ay at saa yu ñëw yàlla nañ ci gën a jéem si barke Sëñ Fall naa loolu macha allah. Baye Fall maa ngi ziar bu baax di la laaj café gi noo ko dundee man damaa war a naan café de te damaa war a naan café fay daw ba xel nga ñeenti mbana. waaw xel naa kay lépp ñeenti mbana yaakaar naa. waaw ndax suuf moom incha allah. lépp dina mati bu soobee yàlla. kon baax na café Touba ak meew lépp am na. incha allah lépp dina mati. macha allah moom moo nekk suñu jëwriñu wàllu Ahlu Café gi. ñu koy wax bëgg Fallou. mu nekk jàmbaar lool nga xamante ni ku mu bëgg ki ñu koy dàkkalee dafa nekk ko jërë bëgg mooy fajkat aajo yi ba dañ ko ñaan si borom dafa ko tafal ba yaatu ak si amul Bamba dafa ko mbokk taalibe bi yëpp si amul Bamba alhamdulilah ina ci bañay aji Mohamed Gueye bismillah Mohamed Gueye bismillah maa ngi siyaar mbokki taalibe bi nga xamante ni nekk ak sa TV BM ñu ngi koy siyaar bu baax a baax ci liggéey bu am solo
ku ñu taxawal nii suñu jëwriñ lañ ko wax Serigne Moussa Mbaye ma nga xamante ni daa bokk ci Ahlu Café jëwriñ ji l'intention ci dëkk boobu ñu koy wax bëgg fàllu kon Moussa Mbaye dañ leen laaj nan nga gisee màggal gi ak wàccaay gi ak programme bi nan nga ko gisee loolu la ñu laaj sa kàddu nan nga gisee màggal gi daal. sant rek di am kontaane bu bëri si bis bi léegi li ñu doon waajal ñoo xam ne dañ naan ara fi des ñu def bañ ne aw guddi moo fi des aw benn guddi léegi suba la sax waaw ñu ngi sant ñëpp nag di la jox sa wàccuwaay si bis bu ma rafetee nii di sant tamit sama jëwriñ Maodo Touré Maodo Lo ñu ngi koy sant bu baax mooy suñu jëwriñ ak kat di sant suñu jëwriñ Muxtaar Touré di sant mbokk taari bi yëpp mbokk soppi Sëriñ Tuubaa bi yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. macha allah kàddu yi am na solo seen jëwriñ njool Maodo Touré ma bëgg fàllu ba xam liggéeyam ci yoon bi nan nga ko gisee mucc na ayib wala nekk na jëwriñ nga xam ne mën nañu ay àndandooram wala ci yeneen xeet daal nan la fa demee noonu. waaw dëgg la de maam bëgg fàllu de doon na jëwriñ moo xam ne ku ko topp rek doo si gis doo am benn réccu daal de murid bu nga xam ne la mën na jëwriñ de lépp lu ñu ànd ak moom rek gis nañ ko si bopp de kaf ba gis suñu bopp si café gi nii wax dëgg yàlla daal kaw fee xam ne macha allah ñu ngi siyaar jëwriñ ja nga xamante ni moo nekk ak sa bi am di ko ñaanal liggéey bi suñu borom yóbbu ko ci kaw yëkkati ko ba fu mu bëgg ci seen bi yegg fa la suñu borom yeggal ba ci Amadou Bamba fii moo nekk waañ waa xamante ni moom la ñuy defe ne beñe yi li ci bernel pour ñi nga xamante ni dañuy ñëw ci màggal gi lii yëpp ñoom ñoo ko waral ñoom dañ cee bañe ba noppi sax te liñ ci ñam loo yëpp ngir liggéey si Amadou Bamba rek la ñi ngi ñaan lii suñu borom def ko ak tawfeex kii ni soxna Mame Fall lañ koy wax gis nga ko beñ yaa ngi nii ak soxna yëpp ñu nekk soxna yoo xam ne ñu bëgg lu baax leen bon ñu ngi leen siyaar bu baax a baax da leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax maa ngi siyaar suñu mbokk taalibe yi suñu jëwriñ ñu koy wax Sidina Mohamed Gueye nga xamante ne ak Mouride Sadiq la bokk ci waar wi ñu la laaj ci wàccaay nan nga gisee wàccaay màggal gi ak programme nan nga ko gisee daal. ñu ngi sant borom Tuubaa bu baax a baax di ñaan rek borom Tuubaa lépp lu ñu def ci magal gi lépp borom Tuubaa nangu ñëw incha allah maa ngi ñaan borom Tuubaa bu baax macha allah waaw yal na yàlla nangu ñaan di ziar bu baax a baax di wax sa mbégte ak sa kontaan nan nga ko nattee ci màggal gi ak kilifa ya nga xamante ni ñoo ñu jiital ci waar bi nan nga gisee seen taxawaay ba xam ñu ngi ci yoon ba wala nekkul ci yoon. moom si kilifa yi ñoom exactement ñu ngi si yoon bu baax a baax te ñu ne ñaanal yàlla ñu yàgg lool ci kanam rek borom Tuubaa maa ngi moom am naa ko dem sawar wax dama sawar maa ngi ne wallaay maa ngi bu ñu mën a ko xool wallaay maa ngi kontaan naa bu baax a baax xanaa di ñaanal ñëpp def incha allah asabara ñu ko jëf incha allah kàddu am na solo bon kii la ñu wax Serigne Mohamed Gueye ñu koy mu nekk taalibe nga xamante ni moom leen tuddee màggal bi suñu Ababacar Seck mu nga xamante ni moo nekk mbir ma sa wax bon dañ ko ñaanal ma tuñ kii boobu suñu borom dafa ko taw ko yaatu di siyaar mbokk taalibe yi wàcc fi yëpp bon dañuy jàll ci soxna yi ak bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi siyaar mbokk taalibe yi di siyaar soxna yëpp di wax ne soxna si moo nekk soxna Mame Fall man de sant bi moom macha allah sant kilifa la ñu ne la soxna si nan nga gisee màggal gi wàccaay ak beñe yi nga xamante ni yéen a koy defee ngir jox ko mbokk taalibe yi ñu leen cee laaj seen wàccaay daal ñu ngi laaj. macha allah kontaan nañ trop ci laaj bi ndax mbiru Seexul Xadiim moom kuñ si laaj rek dañuy kontaan pour wax ndax beñe yi moom jubluñ si lu dul def rek nit ñi lekk ba suur naan ba mandi toog sa tante ba pour jublu Xaadim Gueye rek ak jàng yi xam ne jar na si aw macha allah kontaan nañ ñun ñëpp daal suñu sañoon na soxna yëpp koy wax mais xam nga rek mbiru Seexul Xadiim la moom kenn bu waxee rek mu ngi mel ni ñëpp wax nañ. macha allah kàddu yi am na solo. ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. de xam ne yow ak sa mbokki soxna yi yéen a fi nekk nan nga gisee soxna yi ba xam ñoom ñu ngi ci waar wi wala seen liggéey bi daa am na solo bu baax wala seen posté fo yegg na fa mu war a yegg wala nu mu fa demee noonu. macha allah moom ñëpp a bëgg ndax soxna yi moom ñëpp a ngi si liggéey bi lu mu waree rek lañ koy defee ñu ngi ñaan nag ñu dolli ñu ñaan rek ñu gën a tokkaat liggéey bi
xam nga kàddu am na solo. salaamaaleykum mbokk mi mu nekk seen mbokk taalibe di murit ma nga xamante ni Médina Sabakh la dëkk kilifa gu ñu tuddee màggal gi tamit foofu la dëkk ñu koy wax Ababacar Seck nekk murit Sadiq nekk kilifa nga xamante ni kilifa gu yoon bi la nekk bànqaas bu mag ci yoonu murit kon yow Chérif Cissé ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la laaj lan nga gisee wàccaay màggal gi yi ci aju yoon ñu ngi leen di bu baax a baax sëñ bi sant yàlla bu wér si bis bi parce que moom bisu mbégte la moom sant yàlla am dara di fi nekk rek dañu war a fexe di dem ba àjjana ñu rafetlu bis bi bu baax a baax te kontaan tamit si ki ngeen ko tuddee te ki ngeen ko tuddee tamit jar na ko parce que bis mel nii moom ñu bëri nga ko bëgg ñu tuddee leen ko waaye yombul waaye ñu ngi sant bu baax a baax dina ñaan yàlla ñu fi def ay ati barke borom Touba barke nit yàlla macha allah sëriñ bi kàddu yi am na solo lool jot na lool di siyaar kilifa nga xamante ni moom la ko tuddee mooy Ababacar Seck di ñaan suñu borom mi defal ko fan bu gudd ak wér gu yaram di siyaar ci seen bi ñu wax ak Sa TV bee amu di ñaan suñu borom bi yëkkati ko yóbbu ko fu xamante ni seen yóbbu yaan suñu borom barkeel seen yi bon kàddu yi yëpp foofu nekk daane foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaye ak Sa TV BM noo ngi fii ba tey Touba Loyenne ni ñu leen ko waxee woon dugg ci biir dëkk bi génnal li nga xamante ni moo am ci bi ñu ne suba la màggal gi ak programme bi daje ci yenn ci mag ñi ñu lay nuyu bu baax di la ziar di la ñaanal tawfiix gu ànd ak tey siir di la wax papa noo ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. alhamdulilah di la wax père noo ngi fii ci Touba Loyenne ngeen nekk fii di waajal seen màggal gi ñu doon laaj ci sa tur ak sa sant ak itam nan ngeen waajalee màggal gi. alhamdulilah. ñu ngi tudd Abdoulaye Loye. dëkk fii ci Touba Loyenne. di sant yàlla bu baax ndax di gërëm Serigne Touba ndax gannaaw bu ñu yàlla yenelee ci yoonam yi dañ ciy sant bu baax a baax wàllu màggal gi moom ñu ngi ci préparation ñu ngi def suñ kéem lay kattan ndax ku woote buñ la wuyutee gan moom li wolof da wax teeru teral la teeru teral teey loolu la gan laaj kon fànn boobu daal xam naa ne moom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. macha allah bis bi nga xam ne mu ngi koy waajal muy suba la 23 incha allah rabbi fii ci Touba Loyenne ak yéen ñi nga xam ne yéen leen fi fekk ak gan ñi nga xam ne yéen leen woote ku woote ku nekk gan ñi dañ la wuy si ak nit ñi macha allah bis bi ni muy toll ku ne xam na ko ak nan ngeen di def ba ak yir client ñi nga xam ne ñooy gan ñi nga xam ne ñu ngi jógee ci yeneen dëkk yi daal di teew ak yan heure lañ fiy gën di bari macha allah yoo xam ne ci la ñuy gën di wàcc si. alhamdulilah xam naa ne gan ñi moom ni ma la ko mën a waxee. li ñuy wax suñu borom lu mu dogal rek loolu day am. xam naa ne jafe-jafe bi xam ni moo tax waaye gan ñi ndigéen te heure bii dafa doon fekk dëkk baa nga fees dell waaye nag li suñu borom dogal muy jafe-jafe moom bu dikkee day laal ku ne maanaam te doomu aadama li nga ko jinne finna rek la ragal lu dul finna doomu aadama xattan na ko loolu moo waral jafe-jafe bi gan ñi dog di yëg ci guddi gi ñu ngi wàcc si guddi gi nag bu baax a baax gis nga fi ma wax ak ñëw nii oto bi sax de yaakaar naa ne Casamance la jógee kon li may dénkaane daal mooy boo wooyee mbooloo mu ñëw gan moom bu ñëwee da ngay génn sa néeg comme ni ko tubaay defee ndax comme moom la ñu roy bu ñëwee da ngay génn sa néeg wàcc sa lal jox ko gan ñi loo mën ci tiranga nga defal leen ko ndax gan moom xool kenn mënu ko teree xool kenn mënu ko teree gis ñaar yooyu ma wax la nag lii lenn lu mu ci def loolu lay nett jëlee ëllëg ndax boo ko defee lu bon bu demee loolu lay nettali su gisee lu rafetul su demee loolu lay nettali kon maa ngi remercier dëkk bi yëpp ak ñi ñu wër ci gannaaw ñun ñëpp ñu ànd jàpp gan ñi ngëb leen teeru leen teral leen terangaal leen ba ku dem bu nga fekkee jàmm nga yàkkamte ñëw ci bis bi. dëgg la waaw. kon kay baax na lay ziar bu baax di la ñaanal tawfiix gu ànd ak tey si ànd ko ak Sa TV BM mu fii ci Touba Loyenne bàyyiwuñ dara lépp dañ leen ko génneel incha allahu rabbi jërëjëf papa noo ngi lay sant bu baax di la gërëm. ñu ngi lay ñaanal. yow it ci dikk bi nga ñëw fii. ndax ci Pastef la bokk. ndax doomu aadama boo ko woowee. kenn ku ne am na ci lu mu nekkoon.
mais gannaaw bi nga bàyyee loolu ñëw fii dikk ci màggal ak Loyeen gi ñëw di def sa liggéey loolu ñu ngi ci sant bu baax te di la ñaanal wér ak wér le mucc ak mucc le di ko ñaanal bépp jullit di ko ñaanal képp ku dikk ak ku dikk ku ne sa xaajo yéene ko dana faju incha allah waaw jërëjëf papa ñi nga xam ne ku ko xool ku nekk doo laaj ci murit la wala du murit ndax jëmmam ak taxawaayam wane na ko muy Baye Fall dëgg ku ko xool ku nekk di nga ko nawloo ndax ñun murit moom ni ko gars yi da waxee rek jekk taaru si ñun la jekk gën a rafet ci ñun la jekk bëri alal yoori soxna yi jekk ci ñun la jekk ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la laaj sa tur ak sa sant waaw sëriñ bi ñu ngi lay delloo nuyu di la njaaramal bu baax waa di wax ne suñ tur mooy Fafa Nguet Baye Fafa maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar waaw sëriñ bi ñu ngi lay fay bu baax a baax di la laaj yow fii nga nekkoon ci dëkk bi wala yow da nga màggal si ci dëkk bi ndax doomu dëkk bi nga man macha allah ñu ngi ko daan sa laaj bu baax a baax ñun doomu dëkk bi leen fi leen juddoo fi leen yaroo macha allah doomu dëkk bi di juddu ci murit yoru ci murit ak sa nekk ci dëkk bi tamit waaw macha allah sëriñ bi noo ngi lay ziar baax di la wax ne noo leen waajale màggal gi ak gan ñi nga xam ne ñoo ngi war a ñëw tey jii di 22 suba le 23 di bésu màggal gi ndax ku la xool ku nekk xam ne yaa ngi ci xitma yi ni ko Serigne Touba bëggee ndax Serigne Touba moom dañoo sant ñuy liggéey tey jaamu yàlla ndax loolu mooy yoon wi te itam ku la xool ku nekk kenn du naatal la yaa ngi ci liggéey wala nekkoo ci liggéey ak coono yi ngeen ci daj ak itam waajaay wi ak jour bi nan ngeen koy waajalee waaw ñu ngi kontaan bu baax a baax di sant bu baax si sa laaj bi comme ni ñu waajalee bis bi moo nekk bis bu nga xamante ni ginnaaw màggal Touba ñun bis bi lañu am bis bi moo ñu jaral lu nekk ginnaaw bu ñu màggale Touba bis bi moo ñu gën a ñor muy le 23 janvier en Loyeen te nag gan ñi fi wàcc lu ñuy bëgg mooy saa bu ñibbee rek seen xol sedd yëg na ni màggal nañ yëg na seen màggal bi suñu borom nangu na ko kon nag ñu ngi ñaanal yàlla képp koo xamante ni ñëw nga fi liñ fiy sàkku muy ngërëm yàlla sama borom defal la ko te képp koo xamante ni ñëw na fi ñu ngi lay yaatal suñu xol ñu ngi lay yaatalal suñu kër yi ñu ngi lay yaatalal nga dal ak jàmm màggal ak jàmm ba boo fi bayee ko kontaan ba keneen koo xam ne tamit mu kontaan kon nag bis bii nii muy bis bii nii la 23 janvier moom la waaye Loyeen di nokkee moom la waaye Loyeen di safoo te nag ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñi nga xamante ni rek ngeen seen yitte ñëw ngir bis bi kon nag bis bi daal li ñu ci mën a waxtaan ci gàttal mooy suñu mbégte ñun ak wér ku ñu ko jàppal ñun jàpp nañ la ku ñu ko bàyyil tamit ñun bis bi lañ am kon nag ñu ngi ñaan ñëpp képp koo xam ne ñëw na fi yàlla sama borom defal la tawfeex defal la saxar daara ni barke maam Cheikh Ibrahima Fall amiin macha allah sëriñ bi noo ngi lay sant bu baax di am mbégte itam encore nañ ko daan waxee ñu ànd koog Akasa TV BM ñu jógee fee ca Daaru Salaam ñëw fii nii Baxel ànd koog yéen muy première fois ñuy door a ñëw ci dëkk bii nii ànd feeg suñu site daan nañ fi ñëw nag waaye ñu ngi fi door a ñëw ànd feeg suñu site noo gisee suñu liggéey site Akasa TV BM macha allah ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci site bii nga xam ne Akasa TV BM ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax ndax lii lu am solo la tey ñi nga xamante ni yéen a formé seen site ñëw ngir jàppale ñu si bis bi ngir jëlal ñu seen bis bi kon nag duñ def lu sant te di leen ñaanal nag site bii nii yàlla doon bay jëkk dem doon ay télé barki maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm di leen jaaramaal di wax ne kontaan nañ bu baax a baax a baax ndax bis bii moom wallaay laa sim képp koo xamante ni ñëw nga fi wallaay amuñ sa fay waaye dañ lay boolee Serigne Touba Xaadimul Xaadim nga xamante ni moom du jeexal mu fayal ñu la waaw ñu ngi sant bu baax a baax macha allah jërëjëf Baye Fall bi noo ngi am cant bu baax ñëwit di la gërëm macha allah noonu lañ koy toppee Akasa TV BM mu topp ci dëkk bi ak biir dëkk bi li fi nekk yëpp ñu génnal leen ko daat leen koy jox ndax tey jii la ñuy wax ne suba la màggal gi incha allah rabbi tey la 22 suba la 23 du bisu màggal gi ci kàttanu yàlla mu baaxam ñu Baxel ànd ko ak yéen waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu niñ koy waxee noo ngi fii ba tey ci Touba Loyeen ànd fekk itam ak góor yàlla yi nga xam ne ku leen xool seen melokaan doo laaj ci lu mu doon ndax ñii ku leen xool di nga xam ne ay jànkatu xasida leen ñii ku leen xool di nga xam ne ñooñu Serigne Touba leen ndax Serigne Touba la ñuy liggéey ndax ñu ngi ci xitma gi ñu ngi ci xasida yi ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi ci waaru ñu ngi ci jaamu yàlla gi noonu leen nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaan tawfeex gu ànd tey ci di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ok jëwriñ ñoo ngi lay nuyu bu baax di la laaj noo tudd ak noo sant ñoo ngi lay fay bu baax a baax di la wax ne rek maa ngi tudd Babou Gueye dëkk fii ci Touba Loyeen macha allah Baye Babou ñoo ngi lay ziar baax jëwriñ mu ñu ngi ziar wér macha allah
delloo ziar yëpp. macha allah ñu ngi laaj sa tur si sant. waaw tur bi ki leen koy wax Khalifa Gueye. Khalifa Gueye. noo ngi mel ni tam tey ñu ngi nekk ak ay jàngkatu xasida yu mag yoo xam ne ñu ngi si biir dëkk bi ñu leen di wooyee ci kuréel 2 gi yaakaar naa ñi nga xam ne ñoom ay jàmbaar leen ñu am si ñaar ñoo xam ne ñoo ngi ni toog léegi nag ñu leen di laaj li nga xam ne yéenay waajaayu màggal gi ak njàng mi nan ngeen ko waajalee ak ndax dencal ngeen ñi air yu bees yoo xam ne nii buñ dikkee ngeen tegal ñu ko. acca jërëjëf bismillah. waaw comme ni nga koy faral di defee rek saa su ne. mbir mi moom dafa baaxoo. saa su ne rek nga yeesal. waaw yeesal gi nag mooy di yëngatu ci li nga xam ne moo di xasida yi rawatina benn yow ak lu xasida nga rek. da ngaa war a yëngu ci xasida yi ba ñëpp xam ne yëngu nga ci. waaw wàccaa wi nag am na ab jàng xasida am na ak jàng alquran. ginnaaw loolu lépp incha allah daal suba incha allah lépp li nga xamante ni rek préparé nañ ko lépp incha allah dañ ko daal di leeral suba incha allah ci bis ba. waaw ñoo ngi ñaan yàlla rek yàlla yeggale ñu ci jàmm rek ba lépp li nga xam ne mbébén nañ ko rek ñu jekkoo ko nañ ko bëgg incha allah. waaw macha allah sëriñ bi noonu nga ko waxee am na solo incha allah rabbi ndax itam xam nañ ne yéen ñii tey jii la ñuy wax le 22 suba le 23 ngeen di waajal bés bi waaye seen mbokki jàngkat yi nga xam ne ñoo ngi war a ñëw di jàngkat kuréel di jàngkat xasida yi nga xam ne yéen nan ngeen leen accueillir ak seen placement ak seen position bi ñu war a toogee nan lañ leen di accueillir yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk dëkk fi. waaw ñooñu moom seen ñëw sax dañ kaa sabab. waaw ndaxte boo wootee bëgg nga ñëpp woy si la. ci loolu nag ñoom dañ leen préparé li nga xamante dañ leen wutal daluwaay boo xamante ni ñoom bi ñu ñëwee ñoom bi ñu bokk ñi nga xamante ni nekkuñu ab jàngkati xasida donte ñëpp liggéey bi moo leen fi indi sax waaye ñoom dañ leen wutal li nga xamante ni moo di barabu